seen émission yowmul juma en direct fii ci Guinguinéo Farabougou ci juma imam Abdou Khadre Camara Al Bouchayfi TV. subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah. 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 mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ni ñu leen ko diggalee woon ñoo ngi fii ci Farabougou ci Guinguinéo département Guinguinéo fii ci quartier bu ñu naan Farabougou Guinguinéo bokk ci région bu Kaolack waaye ñu ngi fi ci xadara bu teel xadara boo xam ne comme ni ñu leen ko waxee sànq sunu maam Cheikh al Islam Alhaji Cheikh Sidil Mokhtar Camara moo ko fi sanc nga xam ne moom woy juróom moo ko dénkoon muy Fass Sidi waaye moom it fa tabarakallahu jumaa ji nga xam ne moo ñu féete ginnaaw mbokk yi nga gis ne mu ngi ko sanc en 1979 waaye mbokk yi mu ngi ko inauguré le 6 mars 1986 mbokk yi bu ñu ko inauguré ñu nekk si jumaa ji fa tabarakallahu ba gis ngeen ni mu mel nii nga xam ne taalibe yi ñoo farluwaat di dajale lu ñu am fa tabarakallahu ngir si njiital alaaji booba Camara ak mbalu ressortissants yu Guinguinéo ngir yeesalaat jumaa ji en 2023 ba tey gis ngeen fi liggéey bi toll waaye mbokk yi 1985 ki nga xam ne mooy taawam di xalifaam muy Cheikh Abdou Khadre Camara nga xam ne tey bu woy juróom gaañoo 2017 moom la fi bàyyi mu wut ko ci lépp tey lépp yokku fa tabarakallahu tey ñoo ngi fii fas yéene amal julli jumaa ji nga xam ne moom moo ñu fas yéene jiite muy imam Abdou Khadre Camara kon mbokk yi léegi rek ñu ànd ak yéen ci jumaa ji incha allah fa tabarakallahu léegi sëñ bi yegg si ñu ngi ànd ak doomam Boubacar Camara sëñ Bouba ñu ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax Cheikh Abdou Khadre ñu ngi lay nuyu bu baax di kontaan bu baax fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee rek noonu la tey di bisub àjjuma ngeen bàyyi yitte yëpp ñëw ba fii war a jël si xutba sëriñ bi si kanam incha allah dinañ ko xam ànd seeg sëriñ bi. léegi rek ñu ànd ak Cheikh Abdou Khadre Camara ci xutba bi ñoo ngi fas yéene dugg ni si biir jumaa ji gis ngeen jumaa ji nga xam ne fa tabarakallahu mbokk taalibe yi ginnaaw bi fi sëriñ bi dafay jumaa ju tedd jooju ñoom it ñu mucc fa tabarakallahu boole seen i dërëm ngir defaraat ko tey xalifaam fa tabarakallahu gis ngeen liggéey bu mu dooraat ci ginnaawam muy Cheikh Abdou Khadre Camara kon mbokk yi léegi rek ñu ànd ak moom ci jumaa ji ci xutba bi incha allah kon bu ko defee rek mbokk yi ngeen bàyyi ñu xel fa tabarakallahu ànd rek سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيلة وفضيلة ودرجات رفيعة وبعثه مقام المحمود الذي وعده إياه. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا بالإيمان والإسلام والصلاة والسلام على نبيه الذي استنقذ به من عبادة الأوثان والأصنام والعصيان والطغيان أيضا وعلى آله وأصحابه النجباء البرارة الكرام وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد فيا عباد الله اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم فما أتاكم رسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ولذلك قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي يعني حديث القدسي يعني حديث الذي وقع بين الله بين ربنا سبحانه وتعالى بنفسه وبين رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بغير ترجمان.
mbokki jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq tey ñaan sunu boroom subhanahu wa taala yal na yàlla jéggal ñu ñun ñëpp suñuy bàkkaar tabal ñu ci géeju xéewalam ak yërmandeem ndax ay jullit bu ñu dajaloo ci bis mu màgg muy bisub ajjuma bàyyi jàkk yépp daje ci benn néegu yàlla ñu tuddee ko jumaa ñëpp sangu jàpp rafetal seen xol rafetal seen yéene daje ci néegam boobu fas yéene joxe farata bi war seen diggante ak seen boroom diggante boobu bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul ñoom ñëpp jege nañu yàlla te yàlla nag waxtu boobu boo ko jegee ak waxtu bu mën a doon da ngay sàcc sa bopp loo fa ñaan yàlla defal lu moo tax toujours ñaar may ubbee yàlla lu yàlla jéggal gannaaw bi ñu jéggalantee suñu biir ñu ni neen ba noppi bu ñu àndandoo songu ko rek bu fekk suñu parce que yàlla dafa bëgg doomu aadama dafa fonk doomu aadama teral doomu aadama ba mënu ko muñ mu dëggal ko ci alquran muy wa laqad karamna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibatin wa fadalnaahum ala kasirin min ma xalaqna tafdilan sadaqallahu alazim lu muy firi yàlla nee na billahi wallahi wa tallahi maa ngi giiñ ci sama daraja ak sama màggaay ak sama fooraay ku teral doomu aadama la ma gënale ko mbooleem mbindeef yi ma bind yëpp tàmbale ko ci malayka yi ci jinne yi ci bàyyima yi ci jur yi ci lépp lu yàlla sàkk rek muy mbindeef mooy lu yàlla sàkk waaye boo dee mbindeef rek automatiquement xel yëpp nit la ñuy jàpp ngir fooraayam moo waral lool mais mboolem xeetu mbindeef yëpp ki ci gën mooy doomu aadama yàlla nee na lépp lu ma tàggat ñoo ma tax ma gënale leen ci kaw lépp li ci géej gi li ci jéeri ji li ci environnement bi ñëpp maa ngi ko jagleel doomu aadama di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu nu sante yàlla yal na yàlla yokk ay leeram tas ci barke sunu boroom subhanahu wa taala moo jox rek carte blanche rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na maanaam moo joxe ndigal ci alquran ne lépp loo xam ne yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na leen ko te muy ndigal jëfe leen maa ko digal lépp lu mu leen tere maa ko jox ndigal pour mu tere leen ko ginnaaw bi ngeen vérifié ba mu wóor ne lii di hadis bi ci yonent bi la bàyyi ko vérification bi mooy ñu gëstu ba xam ne hadis bi wér na du nekkul lu ñu sos ci gannaawam mais yonent bi ci boppam moo ko wax wala ñu def ko ci kanamam mu rafet lu ko dëggal ko loolu moo tax yàlla wax ne fa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ci loolu nag waxtaan bii nga xam ne moom laa bëgg a waxtaanee mi ngi tukkee ci waxtaan boo xam ne moom la ñuy tuddee hadisul qudsi hadisul qudsi mooy lan mooy waxtaan boo xam ne mi ngi bàyyi ko directement ci diggante sunu boroom ak yonent yàlla Muhammad sans intermédiaire maanaam yàlla mooy wax muy déglu Jibril doxu fa Mikaayil doxu fa beneen mbindeefu yàlla doxu fa lu dul diggante yàlla kese la ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li may bëgg a wax foofu la waxtaan boobu tukkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ci ndigal pour àggeñi ko ngir baaxe ñu mooy lan sunu boroom dafa ne ko waxal doomu aadama yi ne leen yaa bani aadama i'lamu annani maa xalaqtukum suddan wa maa xalaqtukum li istiqsaari bikum min qillati wala li astaanisu bikum min waxshati wala li astaciinu bikum ala amri qad ajaztu anhu wala xalaqtukum li jalbi manfaatan lii wala li dafci madaratin alayya jalla jalaali bal xalaqtukum li tacbuduni tawilan wa taskuruni jazilan wa tusabbihuni bukratan wa ashilan mbokk yi waxtaan bu am solo gi ana lan la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom wax ko mu am yéene àgge ji ko
gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñaar dong ñoo seqoon waxtaan bi dafa ne ko damaa bëgg nga yëgal doomu aadama yëpp ne leen man nii di seen borom binduma leen ngir bàyyi leen noonu kese afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun fa taala allahu maliku lhaq la ilaha illa huwa rabbul arshi alkarim wa man yad'u maa allahi ilahan aqaran la burhana lahu bi fa innama xisaabuhu inda rabbihi sunu borom nee na binduma doomu aadama ngir bàyyi leen kese aaya bi ma doon wax noonu dama doon dëggal kaddu bi ndax yàlla moo ko wax ne nit ñi ndax dañoo yaakaar ne dama leen bind bàyyi leen rek comme ñu boyal maanaam mooy ku jiital ay xar wala ay nag yor yet ci seen ginnaaw rek bàyyi leen noonu ñuy dem di dugg ci fu ne nga di leen orienté pour ñu jublu direction bi nga xam ne moom nga bëgg ñu dem loolu mooy boyal nee na binduma doomu aadama ngir boyal leen kese am na lu tax ma bind leen binduma leen ngir ne man yàlla damaa wéet pour doomu aadama yi ngeen wéttali ma kon yàlla wéetul binduma leen ngir dafa am lu ma ñàkk pour ngeen jàppale ma ci binduma leen ngir ngeen jariñ ma wala ngeen fegal ma ay lor wala ay musiba yu waroon a dal ci kaw sama kaw binduma leen it pour ngeen défendre ma ci dara bal xalaqtukum li fi ne mooy dama leen bind pour ngeen jaamu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma maa uridu minhum min risqin wa maa uridu minhum an yutimuni inna allaha huwa razaqu zul quwwati lmatin sadaqallahu alazim yàlla nee na binduma leen de pour wéttalu koo leen wala ngeen di ma wéttali déedéet laata ngeen fii ñëw nekkoon naa fi ay milliards at na ma fi nekkee woon ak yeneen i mindeef ba ba xëy ñu soof ma jële leen fi indi leen mënoon naa ko fee nekkee kon dama leen bind pour ngeen jaamu yàlla bu yàgg di ma sant di ma gërëm di ma màggal di ma yëkkati di ma tudd di ma fonk bañ soxla ma seen reer soxla ma seen ndékki ndax maa leen koy jox kon li ma leen di bindee mooy pour ngeen jaamu li ta'budu nii tawilan boobu mooy feeg yaa ngi nekk ci àdduna te faatooguloo jaamu yàlla du la wàcc mukk kon yàlla li tax mu bind ñu mooy pour ñu jaamu mu teg ci ne walaw anna awwalakum wa axirakum wa hayyakum wa maytakum wa saghirakum wa kabirakum wa hurrakum wa aabidukum wa zukurakum wa nisaakum wa insukum wa jinnakum wa ghayrukum min al-ashya'i walaw ijtama'u ala ta'ati lam yazid dhalika fi mulki mithqala zarra walaw anna awwalakum wa akhirakum aydan hakaza law ijtama'u ala ma'siyatin ma naqasa dhalika في ملك مثقال ذرة ومصداقه قوله سبحانه وتعالى ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه وإن الله لغني عن العالمين كما تدين تدان وكما تعمل تجزي وكما تزرع تحصد mbokk yi yàlla nee na tàmbale ko ci nit ñi ci ma njëkk a bind ba balaa adduna di jeex ñoom ñëpp bu ñu dajaloo jinne yëpp complot dajaloo malayka yëpp àndandoo dajaloo jur yi noonu asamaan yeeg suuf yi lépp lu ma bind bu ñuy dajaloo ñoom ñëpp ñi ciy gor ak ñi jaam ak ñi jigéen ak ñi góor ci jaamu man yàlla du yokk ci sama nguuru dara kazalika noonu naka noonu bu ñeen àndandoo yéen ñëpp complot nit ñëpp jigéen ñëpp góor ñëpp jaam yi góor yi nii la ko waxee de mbindeef yi yu ma mës a bind bu ñu àndaloo ñoom ñëpp mooy ma weddi ma du wàññi ci sama pouvoir dara mu daal koy dëggal ci alquran wa man jahada fa innama yujahidu nafsi nee na képp ku góorgóorlu sa bopp nga góorgóorlu yàlla ku doy loolal ci lépp kon mbokk yi kenn deful kenn dara wax bi yëpp mooy kenn deful kenn dara